اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp ci weeru tedd wi ñu nekk ak ci jotaayu tedd wi ñu nekk di jiital ci ziar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi kàttanal ko ba yéen yi am ngir liggéeyale ko sëriñ bi suñu borom mottalil ko ba ci barke weeru koor yi ñu nekk di ziar suñu jëwriñ suñ Bamba Fall ak suñu jëwriñ suñ Maam Lamp suñu jëwriñ it ci commission bi muy suñ jóg ñu ngi koy ziar bu wér a wér ziar mbokki taal bi yëpp di ñaan yàlla maanaam jotaay yu tedd yi nga xam ne dañ koy amal ci weeru koor gi maanaam suñ borom defal ñu ci li Yonent bi waxoon ci xadis bi ni suñ borom kat day procuré woo maanaam nit ñi nga xam ne dañuy toog ci ay jotaay di tudd yàlla waaye di jàng alxuraan di ko jàngal da leen di procuré woo ca malaaka yàlla ñu suñ borom boole ci ñooñu moo tax lu jara maanaam sonnee la ngir fekkee ko waaye ngir teewee ko maanaam moo tax ñu ciy soññee bu wér a wér ñuy ñaanal képp koo xam daa nekk ci biti rek mu dugg si biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na jaam ñoo xam ne suñ borom daf leen di puukare woo ci malaaka yi mooy ñi nga xam ni dañuy nekk ci ay jotaay di tudd yàlla waaye di jàng alxuraan di ko jàng nee na malaaka yi dañuy ñëw wër leen di leen ñaanal maanaam yërmande wala boog ñu yërmande di wàcc ci ñoom ñu muur leen nag mbënd yi tamit muur leen ak yërmande tamit moo tax lu jara sonnee la comme ni nga ko xamee koor gi saa bu ñëwee dimanche bu nekk ci waxtu wi dañuy ut koo xam ni moo ñuy waxtaan ak thème boobu bii weesu ñu ngi jëloon al wirdul maxfuus ñu tànnoon suñu sëriñ suñu waajur Baay Cheikh maanaam waxtaan moom kayoon na njort ba ñi fi nekkoon ñëpp jëriñu nañ ci bu wér a wér tey nag ñu jëlaat beneen thème boo xam ne day doon actualité maanaam kuy dund si jamono ji dina gis ni jamono joo xam ne lu bëri werante ak maanaam wax sa xalaat ci loo xam ak loo xamul lu bëree bëri la moo tax lu bëree bëri kuy suivre lu mel ne réseaux sociaux yi ñàkkee teggin bu nekk danga koy gis maanaam werante googu nag danger yi nga xam ne nekk na ci ak li koy waral moom lañ ak maanaam musiba yi nga xam ne mën na koo indi moom lañ tànnoon ngir suñ jëwriñ ji sëñ Mouhamad Dieye mu waxtaanal ñu ko sëñ Mouhamad Dieye nag xam naa ne ñu ngi koy bëgg a miin ñun ñoo bokkoon fi ñuy jàngee fële ci Azhar bu sëñ Mourtaba maanaam moom sëñ Moustapha am na keneen ñu daan ñëwee sëñ Hassan Fall moom moo nekkoon suñ jëwriñ ci daayira Ansar moom mu nekkoon ko jàmbaare xam naa mu jéem koo may nopp rek déglu bu baax a baax maanaam waxtaan wi te fas yéene ci njëriñ lan ngay wax si Mouhamad Xabal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتح وهب يا رزاق يا مالكي افتح وهب لي وارزقني بكل لنا ضيقي أزل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر رجوعي للطوبى واحمني وقني أذى الورى وتتب لي ثم إذ كان لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد من شركه بانا أجب
wa sallim taslimin ala sanadi Muhammadin wantahab li faixan baana ak Cheikhul Xadim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibn Cheikh Ahmadou Bachir suñ borom wane kiimtaan ci guddul fanam mu dund ba boolem li mu am yéene liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba mu def ko dama ko bëggee te ànd ko ak boolem mbokkam yi ak mbokki taalibe yépp suñu borom mën na ko yàlla na ko defal. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant jaarale nuyoo bi ci loxol Sëriñ Saalix noonu ma ko waxee léegi rek mu jàllale ko ci boolem jëwri ni daara ji ak mbokki taalibe yi teewlu ñëpp. su ko defee ñu ngi dogal gànt borom xam-xam yi nga xam ne teew nañu di déglu waxtaan bi te ñiy wax ñiy déglu ñu leen ëpp xam-xam nekk ci bu baax a baax lu ci toppee ñu dogal leen gànt ci sàkku gi ngeen ko sàkku ci ñun ndax Sëriñ Saalix bi ak ñu mel ne moom ci daara ji man nañ di ko taxawul seen bopp waaye xëy na bëgg yaatal ak bëgg cee boole mbokki taalibe yi ak yéene ñëpp jàmm ak yiw moo tax woo ñu si jëm muy xew fii di leen àquloo benn mawduu bu mel ni Sëriñ Saalix di junju léegi su ko defee kon lépp lu ci jub rek ñu jàppee ko ndimbalu suñu borom bu baaxu sëriñ bi lépp lu ci dëgg ñu xam ne matalu doomu aadama la. ñu tànn thème boo xam ne moom la ñu war a waxtaanee muy lu jëm ci wàllu werante ak danger yi nga xam ne am na ci nekk thème boo xam ne Sëriñ Saalix junj na ko mel na ni àdduna daa dox doxin boo xam ne avancement boo xam ne nit ñi it amul jot boo xam ne ak it am ay espace yoo xam ne tax na léeg-léeg di dugg sax ci werante boo xam ne duñ ko jural benn njariñ te sax du bàyyi xel ne ca la nekk mu yomb boo xam ne def li ñuy tudde dàggasante ak xuloo yomb lool ndax def gi léeg-léeg mu nekk ak ay mbooloo wala mu nekk ak ay individu yoo xam ne sax yéen ñi xuloo wala yéen ñi werante wala yéen ñi dàggasante kenn ci xamul moroom fu mu nekk léeg-léeg kenn ci xamul moroomam lu tudd léeg-léeg kenn ci xamul moroomam lu doon léeg-léeg kenn ci du xam moroomam sax ci la la nekk waaye am na ay espace yoo xam ne jamono dox na ba indi ko ba tax yooyu yëpp disponible kenn ku nekk man ci am accès di ko def te léeg-léeg boo ko def sax doo xam ne ngeen fi naan te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'nihi bokk na ci jullit bu nekk li rafetal sa islam mooy lu sa yoon newut na maam ci yóbbu nañu it léeg-léeg ci biir wax ji buñ àggee di ci wax danañ ci wax ba même bu fekkoon ne li nga doon wax sax daa dem loolu loo xam ne danga dem ba boole ci lenn loo xam ne du ca bokk wala sax nga tudd ci koo xam ne yoonu nekku ci woon wala nga boole ci sax ay mbooloo yoo xam ne mën na am la nga doon wax ñaari nit rek la concerné woon waaye far nga génn ba àgg ci ñëpp mu dem ba àgg ci li ñuy tuddee daal ka vie privée amatul ndax loolu mooy léegi li nit ki mënoon lim ne woon moo moomal boppam moomatu ko ndax dugg na ci benn espace boo xam ne moom rek nekkatu fa xëy na espace boo xam ne virtuel la waaye mbedd la boo xam ne daanaka ñëpp fi na nekk dugal doo fi nekkandoo fi même bu fekkee yëg nañ ko wala yëguñu ko place la boo xam ne ñëpp ko bokk su ko defee mu nekk foo xam ne dana jafeeti te xam nañ ne suñu borom subhanahu wa taala bokkoon na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam teeloon na bàyyi loo xel jullit ñi mooy danger boo xam ne làmmeñ am na ko ak jafe-jafe yoo xam ne doomu aadama làmmeñ bu ko toppee mën na ko yóbbu ci foo xam ne du doon fi taxoon suñu borom bind ko du taxoon fi doon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon woote
ak sunna teel a soññ ci soññ nit ki mu téye boppam ak moytu lépp loo xam ne bu jural njariñ rawatina nag puus ci mbir yoo xam ne xamoo lan la doon ba di ci wax loo xam ne ëllëg yow man xiyam man na laa andil ay jafe-jafe moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñaara gi nii yoo xam ne koo xam ne garanti na ko ba doo ci mooy yàlla ëllëg yow man xiyam ma garanti la aljana ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu lan la mu ne ñaar yooyu mooy koo xam ne garanti nga li nekk sa diggante ñaari tuñ yi mooy sa làmmiñ fexe nga ba doo ci wax dara loo xam ne la yóbbu ci algane ak sa bëy mi mooy sa awraat nga fexe ba sàmm ko ba doo ci mooy suñu borom nee na ñaar yooyu koo xam ne garanti nga ma ne doo ci mooy yàlla ëllëg yow man xiyam ma garanti la aljana kon loolu lan lay wax ne juróom-ñaari cër doomu aadama am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ci ñaar yooyu wax ko mooy kon xam na xutuura danger bi nekk ci diggante ñaar yooyu yoo xam ne mën ko jural ak jullit wala sallallahu alayhi wa sallam di ko moytu ko nit ñi su ko defee lu jëm ci wàllu kon li ñuy tuddee werante bu ñu ko doon wax mooy lan mooy dañuy wax ne mooy doomu aadama saa bu jëlee jàkkaarloo ak nit ñoom ñaar ñuy xëccoo mel ni mbir di ci waxtaan te kiy def ñoom ñaar ñuy def kenn ki lim ci jublu mooy lan yàq waxi moroom ji wala andi ay preuve yu wane ne li mu wax du dëgg wala boobu mu jublu ci sax tuutal ko même bu fekkee sax ki muy waxtaan li muy waxtaan moom dëgg la waaye da ciy tuutal ko su boobaa dugg na ci biir cadre boo xam ne cadre werante la mooy kon même sax li ngay wax mën naa nekk dëgg sax waaye bi ko doon wax dañ koy jublu rek tuutal nga jàkkaar loolu wala boobu wan ko nekk bu dee ci wàllu xam-xam la amoo xam-xam wala bu dee ci wàllu daraja la wan ko ne maa la ëpp daraja la wala bu dee koo xam ne dañ koo jàppee fu ko kawe nga bëgg koo wàccee ngir suufeel ko tax nga wax ko lu mel noonu su boobaa même bu fekkee sax li ngay wax dëgg la borom xam-xam boobaa dañ koy dugal ci cadre werante su boobaa mag yaa ngi dugg ci cadre boo xam ne werante lay nekk te werante alxuraan ci boppam moo ko rëbb suñu borom ko rëbb ba mu des waxtaan boo xam nag am na lu ñuy tudd nag al jadalul bannaa mooy waxtaan boo xam ne dafay xam-xam wala waxtaan boo xam ne jublu lu ci nit ñi rek la jublu loolu saxaaba yi seen biir dañ ko doon def Sayd ibn Saabit ak Abdullah ibn Abbas ñoom ñaar werante nañ ci ay masala yoo xam ne xam-xam a taxoon ñoom ñaar ñu ci wute mooy Sayyidina Abdullah ibn Saabit Sayyidina Umar dafa am ñaari masala yu am ci li ñu tuddee ilmu miraas mooy masala yi nga xam ne ci jàng al miraas xam ne ñu tuddee al-Xarawiyyi yi mooy ñaari masala yoo xam ne ñu tuddee al masala al-Xarawiyyi yi mooy masala lay doon moo xam ne nit dafa faatu bi mu faatoo bàyyi fi yaay ak baay ak borom kër beneen bi mooy boo xam ne dafa faatu bàyyi fi soxna ak yaay ak baay miraas boobu bu ñuy miraas Sayyidina Abdullah ibn Saabit Hasan ibn Saabit wala Zayd ibn Saabit ne moom ci biir miraas bi suñu borom li ko waxoon ci alxuraan mooy su fekkee bi faatu na te bàyyi ko fi doom bàyyi ko fi doomi doom muy dafay bàyyi borom kër wala soxna bàyyi fi ñaari waajur su boobaa yaay ji bu ñuy miraas nañ ko jox li ñu tuddee sulus mooy un tiers nañ ko jox un tiers waaye miraas moom suñu respecté xaayda boobu noonu ko alxuraan waxee texte bi textuellement ñu respecté ko noonu soo miraasee ba pare yaay ji mooy ëppale bàyyi ji mu am ci jamono Seydina Omar mu yóbbu ko ci Sayd ibn Saabit Sayd ibn Saabit nag bu ñu jox yaay ji sulus waaye dañu jox as-sulusul baax yi mooy nañu jox jëkkër ji ba pare jëkkër ji war naa am ci alal ji rubo boo xam ne mu lay doon suñ ko joxee ba pare ñu doo ko xool nag al baax yi sulusul baax yi li des noonu ñu doo ko jël un tiers doo koo jox yaay soo ko defee lu may aslul miraas bi nga jël sulus jox ko bu baax mooy ëppale baax waaye ñoo def Seydina Abdullah ibn Abbas ñu arko ko masala bi mu ne déedéet Abdullah ibn Abbas dafa jub ndax sulusul baax yi alxuraan bi tudd ko dafa wax ne fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawaahu falahu sulus yàlla tudd fenn ci téere bi nee nañ jox yaay ji sulusul baax yi mu ne Abdullah ibn Abbas nag kon Zayd ibn Saabit na andi dalil bu wane ne alxuraan dafa wax loolu Abdullah ibn Abbas bi ñu ko waxee Zayd ibn Saabit mu dellu si waat Seydina Omar ne ko moom it dama bëgg mu wax ma foo xam ne ci aaya bi suñ borom daf ci tuddaale zawj suñ borom ci biir aaya bi moom tudd fi zawj ñaari waajur kese la wax dana bu fi ñaari waajur rek nekkee ginnaaw nag léegi ni zawj da cee doole bi soo ko defee miraas bi day yàqu ndax ku góor gi dana ëppale ko jigéen ki te aslul miraas mooy lan li zakari mislu hazzil unsayayni mooy góor bu fekkee ñoom ñaar ñoo tolloo ci néew bi góor na ëppalee jigéen benn part Seydina Omar bi ñaareel masal daje mu ne dëgg neexul waaye waxi Sayd ibn Saabit bi moo gën a yàlla maanaam Seydina Omar daal di wéyal waxi Seydina Zayd ibn Saabit yooyu bàyyi wax Abdullah ibn Abbas yooyu te pourtant Abdullah ibn Abbas moom dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne moom mooy xebrul umma mooy fóoreew xel te pourtant ci masala yu mel noonu nga xam ne ñoom dañ doon mira boobu jadal boobu nekku doon jadal boo xam ne yëx dimu waaye jadal la boo xam ne jadalul bannaa dañ ko tegoon ci xam-xam ak bëgg leeral xel ak gindi leen boobu waa ahlu sunnati wal jamaati ak borom xam-xam yëpp lu mel noonu dañ nangu jullit ñu jëm doog yow ci xadis yu bëree bëri yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na koy di werante di wax nañ ko moytu werante ndax
ngeen ni objectif doomu aadama suñu borom indi ko mooy lan mooy mu jaamu suñu borom ba delluwaat yow mal xiyaam delluwaat ak xol bu sell yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim suñu borom wax na ne bisa ngi ñëw boo xam ne doomu aadama lenn rek ko jariñ su jàkkaarloo ak boromam mooy mu àndaale xol bu sell suñu borom wax na ci alquran ne am na yoo xam ne bu ci jàng nekkee bu yàggee xolam boobu suñu borom soxla mu sell jëf yooyu dana yàq xolam boobu du sell te wax na ne ëllëg yow man xam ñi njëkk a dugg aljana suñu borom jëlee leen aljana ba mu jege leen mooy ñi nga xam ne dañoo ëndaale ragal yàlla ak xol bu sell suñu borom ñu koy njëkk dugal aljana mu jege leen ko waslifatil jannatu lil muttaqina ghayru ba'id hada ma tu'aduna li kulli awwabin abid man xashiya rahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munib suñu borom nee na ñooñu am na ñoo ci xam ne ñi ragal yàlla suñu borom dañ leen jegal aljana ba mu jege leen suñu borom ne leen lii laa leen digoon ci àdduna bi ngeen fi nekkee lan moo waroon ñu mën a am loolu mooy man xashiya rahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munib faaw ko nit ki am ragal yàlla waaye bu dellu soit ci suñu borom mu daal ko sell yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag ñaara ngi ñoo xam ne dañu yomal xiyam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu laaj ko ne ko ayyun naas afdal gën ci nit ñi moo gën ci nit ñi mu ne kullu mahmumil qalbi saduqul lisaan ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne mahmumul qalbi la saduqul lisaan saxaaba yi ne ko yow yàlla yónni saduqul lisaan xam nañ ko waaye mahmumul qalbi lañ xamul mooy kan saduqul lisaan mooy koo xam ne aw làmmiñam lu dëgg rek la cee wax kooku xam nañ ko waaye kan lañ xamul mooy mahmumul qalbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam huwa taqiyyun naqiyyun laa isma fiihi wala baghy wala ghall wala hasad ne mahmumul qalbi mooy koo xam ne xolam bi amul dafa sell dafa ragal yàlla du werante du kiñaane du jëw du wax ci làmmiñam dara loo xam ne suñu borom dana ko toppee ëllëg yawmal xiyaam mu wax saxaaba yi ne lu boobu mooy ki nga xam ne ñaar ñun mooy ñi nga xam ne suñu borom dana yóbbu àjjana beneen bi ci topp lu jëm ci wàllu ji daal ak muy weresante ak werante ak dàgg sa tege ci aju suñu borom daf koo tere ci alquran ba ci soo demee ci arkaanul islam yi xam say mu juróomi ponk yi bi ci juróomi muy aj suñu borom daa tere ñi nga xam ne dem nañ màkk bu ngeen demee màkk na seen diine nekk concentré wu ci seen borom te bañ faa nekk werante fala rasa wala fusuqa wala jidaal fil hajj su ñu demee aji bu leen fa wax yu ay mbóosóor bu leen fa nekk di fom bu leen fa nekk di dàgg sante ndax loolu dafa bokk yi nga xam ne jàmm su borom bu yàggee day yàq ajam bi wala boog yiw yi ci war na am suñu borom mujj wàññeeku bali taxaw mu dem aji te mooy aj nangu amul benn fay bu toll am lu dul aljana ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu werante yeggee ci aju da koy tax jàmm ñàkk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne ëllëg yawmal xiyaam man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne ci biir aljana man maa leen fay tabaxal sama bopp kër am na ñoo xam ne ci biir aljana maa leen fay tabaxal ay kër am ñoo xam ne ci biir fa gën a kawe ci aljana danaa fa ànd ak ñoom dëkk fa ñu laaj ko ne ko yow yàlla yow nit ana ñooñu ñaan la mu ne ana ta'imu bi baytin fii rawdil jannati liman tarakal miraaq bokk na ci ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa tabaxal aljana boo xam ne dafa bàyyi werante ci jëm suñu borom rek tax mooy génn ñoom araamal na ci werante daa gasante wax lu yorom nekkul mu ne araamal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boobu yow man xiyaam man maa koy tabaxalal sama bopp ci biir aljana kër ne it ñu laaj ko ne ko waaw werante bi ndax bu fekkee li ñu wax dëgg la wala li wax dëgg mu ne même bu fekkee li ñu wax dëgg la waaye da ko bàyyi nga jëm suñu borom tax mooy werante wu nekk dëgg sax bu ko werante maanaam bu xamoon ne tey sujet bi ñuy wax moom xam na ci waaye xam na ne suñu duggee gi ci werante ñëpp ci waxal duñ ko dégg même bu fekkee li ñu wax dëgg la mu noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku ëllëg yow man xam maa koy tabaxal kër ci biir aljana mu ne ku ñaareel mooy bareetu fii wasfil janna liman taraka al-kazib wa in kaana saxa mu ne ki nga xam ne araam na ci aw làmmiñam fenn même bu fekkoon da doon fo sax waaye nee na moom du fooyee ñu jëm ci jaaxaar ba xaraamal boppam ba wax lu dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kooku moo koy tabaxal kër ci aljana ku ñetteel ki mu ne wa bareetu a'lal jannati liman hasana ku ñetteel ki mooy fa gën a kawe ci aljana laa koy tabaxal kër ñu ne ko kookal la mu ne koy ki nga xam ne ay jikkoom dafa fexe ba rafetal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk bu mu fonk yooyu asaar yooyu ñi fi ñëwoon ginnaaw xam ko am na ci benn borom xam-xam bu mag boo xam ne dañ ko mos a laaj ne ko lan moo tax nga araamal ci sa bopp werante te léeg-léeg ñuy waxtaan ci sa kanam ay waxtaan yoo xam ne am nga ci xam-xam mu ne man de bàyyi naa werante ngir jihaad ak sama bakkan moo tax ma bàyyi werante Abu Hanifa mu ne li ujaahidu nafsi bi tarkil jidaal bokk na ci li tax ma bàyyi werante mooy ngir jihaad ak sama bakkan ndax nee na bakkan dafa bokk ci yi nga xam ne daf koy tax mu mën a nag borom mooy léeg-léeg daf lay dugal ci bëgg werante ndax nee na saa boo werantee werante ak nit ba yey ko nee na yëg gi nga yëg ne yaa am dëgg nee na dafa am lu muy def ci bakkan ba nga yëg si bopp te ne loolu day yàq ay jëf moo tax mu bokk ci li muy jihaad sama diggante ak sama borom mooy bàyyi lu ma wax lu ma xam ak lu ma xam yëpp lu ma ci werante
Abu Hanifa wax na loolu bokk na ci yooyu benn borom xam-xam bu ñuy wax Muhammad ibn Husayn wax na ne borom xam-xam dañoo wax ne ñett ngi nii yoo xam ne day waral al mu ne anal bidaa ukathiruhu yughayyiru al-qulub wal ikhwan wa yuthiru tafriqata bayna al-ulfa wal wahsata bayna al-nufus nee na werante bokk na ci nga xam ne suñu borom da koy def mu di ko waral moo nee na saa boo dee werante day waral ba ñu nekkoon say soppe dañu dem ba mujj soppe bu nekk say noonu loolu koy waral mooy yow Serigne Saliou bu ngeen xaritoo bu ngeen xamee masala moo xam ne xëccoo ngeen ci werante ci yéen ñaar mën ngeen dem ba àgg foo xam ne cofeel bi doxal sa diggante ak boobu nga doon weranteel day dem ba mujj werante bi moo koy wàññi ba tax cofeel bi nga amoon ma wàññeeku rawatina nag bu la suñu borom bindee nga am tuuti ci rëy saa bu dëgg feeñee ci làmmiñ nga leen uti saw làmmiñ que dëgg nga feeñee ci aw làmmiñ am moo doon sa diggante ak moom moo tax mu ne nañ moytu werante ndax bokk na ci ñu waral mooy day waral ñu war tuuna noonoo ndax werante moo doon seen diggante ñoom ñaar mu ne bokk na ci nga xam ne da koy waral mooy day waral nit ñi ak wasiya mooy mel ni bàyyi ma dox seen diggante ñoom ñaar maanaam dem ba mujj sa mbokk bi nga waroon a wax lu rafet ci moom dootoo mën a waxati ci moom lu rafet ndax la yéen ñaar da ngeen a werante ci masala wala yéen ñaar da ngeen di werante ci benn sujet dëgg nga feeñ ci làmmiñ bu bokkut ak sa làmmiñ ba mujj kooku saa bu ko tuddatee nga wax ci moom wax yoo xam ne l'islam xamu ko wax yoo xam ne mën na am sax du jëf dikkoo wax yoo xam ne mën na am sax du melokaan waaye loolu moo ko waral maxrumul kat yi wax ne iza arada allahu bi abdin sarra ughliqa anhu baabal amal wa fataha anhu baabal jidaal maxrumul kat yi nee na suñ borom saa bu nammee ci aw xeet mbugal ak musiba ñaar yi lay jëflante ak ñoom mooy day fexe ba xeet boobu duñ liggéey duñ am liggéey mooy li ñu tuddee chômage wala ay chômeur day bëri ci xeet boobu waaye bu ñëm foofu su paree nag su borom ubbi leen buntu weren mooy ginnaaw moom lu ci topp mooy lan saa bu ñàkk liggéey amee saa bu jot amee nit ñi am jot rek lan moo ci topp mooy kenn ku nekk commencé rek dugg ci soo yónnewu saa bu dugg si lu amul looy xew mooy commencé di werante am maanaam kan xëy ñu wax loolu nag kenn la ci ëllëg tasaw ci foofu yi ñi nga xam ne suñu borom da leen dimbale defal leen toppee suñu borom ñu am ay futuxaat yoo xam ne képp koo xam ne xam na lu baax xam tasawuf ak lu ci aju xam na ne moom maanaam kan moom xam ngeen ne bi mu juddoo moom ak rakkam booy juróom da koo joxoon benn lambe di ko yàq moom maanaam kan waaye bu ko demee nee na bu ak xale yu ndaw yoo xam ne lamb bi leen di yàq suñ toogee ba lamb bi ñëw commencé di leen jàngal fi muy commencé mooy lan noonu chrétien yi def bismil rabb wal wal tudd ñett ñooñu loolu suñu borom di wax ci alquran ne masiix yi ñu ngi ñettal yàlla di wax yàlla ak doom ji ak yaay ji ñett yooyu waaye saa ko waxee ba àgg rek maarul dal xi yuuxu ni ahadu min ahad yàlla kenn la lamb bi nag benn bis mu mere ko ci jëf jooju nga xam ne def na ko ubbi benn kees dugal maarul dal xi ci biir bàyyi ko mat une semaine yoo xam ne kenn xamul fu maarul dal xi nekk ba wooy juróom bu jigéen jàng ci moom ne ak neexoon maarul dal xi dem si waat ci suñuy loxo te bu ñëw fa daal ci diiri bu mën di doon waaye nag lamb bi su añ jotee day ubbi kees bi bu dugal sànnee ko ci benn mburu ci biir sànnee ko ci benn butu ndox bàyyi ko tëjaat ko ba man une semaine ñu ubbi maarul dal xi waaye bi ñu ubbee fekk nañ mburu yi ko doon dugal ci biir juróom-ñaari fan juróom-ñaari mburu yi benn maarul dal xi laal ko ci ndox bi ñu ko doon dugal juróom-ñaari fan yi maarul dal xi amul benn butu ndox benn tokk ndox boo xam ne maarul dal xi naan ko ci sëriñ bi li ko gën a yéem mooy maarul dal xi juróom-ñaari fan yi mu def ci biir kees bi lan la fi doon lekk ak lan la fi doon naan ci xale bi doon noonu bi maarul dal xi génnee ñu génne ko ci biir kees bi maarul dal xi 6 waat na day delluwaat nañ ko dugalaat ci biir kees bi ñu laaj ko tax nga bëgg a delluwaat ci biir kees bi mu ne biir kees bi fi nekkee dafa am yàlla jëpp doon kennal moo ko doon fekk ci biir kees bi bu fi wétti mu nekk fi ak moom ba tax na rus na sax génn di jaxasoo nit ñi sax bëggul ko na des si biir kees bi daal di wax ne ay bayit yoo xam ne moom la waxoon bi muy génn ne waaxidu laa shay'a yusbihuhu abadan qalbi waxiduhu lam arahu jaaxiduna lahu law ara shay'un yusabihuhu fa huwa fardun wal fuaadu lahu inna jami'al ufriduhu ana ma'rufun bi ilfatihi ayaanan adoli kayfa ukrihu haysuma wajadu fa mumahi haatin fa kon fa kayfa ajhuduhu daal di wax ne yàlla bi ma doon wax di ko ñetteel yàlla moom moo doon fekk ci biir gaal boobu di ma leer yàlla moom ñu ma bàyyee la mu wéttali ba tax na ñu soxlaatu maa wéttal yàlla moom nga xam ne moom la ñuy wax ñettal ko yàlla moom mi daa mujj jëmmal ji mu waral ma koy gis ayaanan di gis jëmm jooju di nekkante ak moom di waxtaan ak moom di waxante ak moom ba mujj na faat ak a neexoon làmb bi wax ne yàlla ñett la gisoon yàlla ji nga xam ne gisoon naa ko kon de bu ko waree nga xam ne yàlla kenn la te jëmm la yoo xam ne amul kenn boo xam ne mel na ni moom kon gis na ne bokk na ci yaru ëru tasawuf fexe ba ñi nga xam ne ba leen di yar ñu fexe ba mooy tamit li nga xam ne moom mooy ji daal te mooy werante ak jaay kon su ko defee gis nañ ne kon ci tënk chariatul islam yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñooy nitu charia yi ànd nañ wax ne werante bokk na ci nga xam ne chariatul islam yi daf ko xaraamal maanaam jëf la yoo xam ne jëf ju xaraam la jëf ju bon la te bokk na ci jëf yi nga xam ne da yàq ay jëf da yàq ak xol kon su ko defee ngeen bañ a guddal ci taarifaat ak yi ci wax ay xadis la borom xam wax ci lu bëri
waaye ñu ñëw ci yenn ci nga xam ne werante daf ko jur ci ab société ak ci yenn yi nga xam ne ab jullit bu dëkkee saxoo werante ak di ko def dana dem ba yooyu nga xam ne werante bi yooyu daf ko yóbbee te bokk na ci yooyu ci gën a am solo nga xam ne ko indi yu bëri la waaye ñu dëkk ci ñett yoo xam ne ci gën a am solo bokk na ci nga xam ne werante du ko indil ab nit ay daas yi nga xam ne am na ko mooy bokk na ci day waral aw xeet tasaaroo mooy aw xeet boo xam ne werante rek seen liggéey dañ koo jël def ko seen arme boo xam ne ci la ñuy werante bu yàggee danañ dem ba àgg ci bëggante loolu am seen biir tasaaroo dana am seen biir te loolu ñun ñëpp kenn ku nekk mën na ko seet li ñuy tuddee réseaux sociaux yi nga xam ne kenn ku nekk tey kenn daanaka mënut a dund sans pour autant mu bokk ci wala mu dugg ci amul tey boo xam ne da nga ko gis amul compte Facebook wala amul WhatsApp wala amul Twitter wala amul Instagram wala yu dul jeex te mu nekk ay barab yoo xam ne dem nañ ba ñun ñëpp fa la ñuy mujj di daje te barab la boo xam ne léeg-léeg njëriñ yi nga xam ne amoon na ko dootu ko amati waaye boo mujj barabu daje di werante lay doon ak barabu yàq pas-pas tey bëri ñaata nit ñi am xam ñoo xam ne amuñu benn liggéey loolu boo xam ne foofoon ne suñ borom saa bu bëggee andil aw xeet torotaange ak alal leen daf leen di andil ñaar mu ne fexe ba seen ndaw bi ñu liggéey waaye biñ topp sóob leen ci buntu werante tey loolu moo xew mooy bëri na koo xam ne tey wala yéen a am liggéey boo xam dañuy ko sant ci liggéey waaye day bàyyi liggéeyam lan lay def moo ubbi ay compte yooyu ubbi ko di def lan chaque jour direct lay def ak di defal ay vidéo di ko dugal ak di wut ñi awray nit ñi te pourtant ay millions yi nit ñooy am na ci compte yooyu léegi liggéeyam ak alalam benn kas bu la ko am fenn la koy fàggoo mooy awray wax xawray nit ñi werante ak nit ñi dàggasante ak nit ñi dundam bi yëpp ci loolu la koy jeexee wërsëg bi mu war a fàggoo àdduna yëpp ci loolu la koy jeexale te loolu pourtant suñu borom subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo fi ñëw suñu borom yónni ko fi daf ñu koo tere woon voilà waxoon nañ ko ci ginnaaw ne léegi bi ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci nga xam ne ñoom dañ leen waraloon aljana mooy boo xam ne fexe na ba aw laa meññam jullit bi nga xam ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi ab jullit dëgg-dëgg mooy ko xam ne jullit yi mucc nañ ci loxoom waaye jullit mucc nañ ci làmmiñ ñu bi kon bunt yooyu mu nekk bunt yoo xam ne ñi ko indi woon jubluwaay dëgg ci yenn ci ñoom mooy fexe ba ñoom waxtu bu nekk ma di avancé waaye ci ñun nag mu nekk bunt boo xam ne baabu taxaluf lay nekk ci ñun mooy buntu dellu ginnaaw lay nekk koo xam ne suba bu war a guddi ak bëccëg ci benn mbir lay nekk ci werante bi moo xam ne même su fekkoon ne moom moo wax dëgg du ko jariñ dara moo tax Imam Shafii mu waxoon ne waat naa ci yàlla ne amul benn bis boo xam ne danaa toog ak ñun ñaar ñuy werante ci benn masala di ci wax ñun ñaar di ci wax ba dëgg gi feeñ rek moo ma yitteel moo xam dëgg ci sama làmmiñ lay feeñ wala mu feeñ ci làmmiñu keneen amul solo waaye daa fexe ba dëgg feeñ ñu ne kenn ku nekk day fexe dëgg nay feeñ waaye dëgg na feeñ ci aw sama làmmiñ même boo fekkee li nga wax si dëgg it doo mos a nangu da ngay nekk rek di wax kon bokk na ci nga xam ne werante dana ko indi ab société mooy dana tax noonoo am seen diggante te loolu sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom moo ñu ko tereewoon suñu borom waxoon yonent yi alquran inna hada ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni suñu borom waxoon na ne na ngeen moytu lépp loo xam ne day indi féewaloo ci biir xeet bi ndax man seen borom maa leen bind te bi ma leen bindee dama leen def ngeen nekk wenn xeet bëgg it ngeen bennoo moo tax lépp loo xam ne day tax loolu bañ a am leen ko moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wax na ko yaa ayyuha rasul kullu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni suñu borom it wax na ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen yonent yi wax leen nit ñi ne leen nañ lekk ay lekk lu lew tey jëf-jëf bu baax te lépp li ngeen di def suñu borom xam na ko daal di ci teg nañ ne wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan yéen xel bi yëpp benn ngeen te man yàlla rek maay suñu borom na ngeen ma jaam te ragal kon suñu borom dafa sonn ci fexe ba ak umma ñu nekk benn mooy ñu bennoo nekk benn kon lépp loo xam ne daf leen di yóbboo ci ñu war a dàqali ko rek suñu borom subhanahu wa taala def na ko mu nekk lu arab boo xam ne ci yeneen aaya alquran yi mu ne bii ne ilayhi wa taqu wa aqimu salata wa la takunu min al musrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun alquran wax na nañu na ngeen jege seen borom na ngeen fukklu seen borom da ngeen ko jàppante ragal ko di taxawal julli ci bu leen bokk ak yéefari lu xewoon ci ñoom mu ne min alladhina farraqu dinahum dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo tàqale woon seen diine mooy kenn ku nekk am fa bokk wa kanu shi'a mooy kenn ku nekk am kuréel boo bokk loolu bis bu nekk di koy gis ci garab yooyu xew mooy da ngay dugg tay kenn publier benn qadiya su nit ñi duggee faw ñu joxe ci xalaat boo xam ne ngeen ñu joxe ci xalaat boo xam ne dana jar déedéet waaye kenn ku nekk day wane fan la moom mooy ki dugg tay su waxee nii bu waxee ñaari baat rek nga
nga xam ban kuréel la bokk keneen wax ci sujet boobu nga xam fan la bokk keneen wax nga xam fan la bokk keneen ba ñëpp daj même bu fekkee li ñuy wax duñ ko teg ci xam-xam duñ ko teg ci lu wóor duñ ko teg delloo ci alquran ak sunna waaye kenn ku nekk da nga koy delloo ci fa nga bokk li ñuy tudd ci attaque bu mësa bi kenn ku nekk wane ak indi raciste boo xam ne fa nga bokk lay doon bu dee ci diine la kenn ku nekk wane bu dee ay tarix la kenn ku nekk wane tarixa ba nga bokk su dee ci mësëb la kenn ku nekk wane mësëb ba nga bokk te léeg-léeg sax bu nekk xiwaar boo xam ne xibaaru bannaa la nekk mooy du tegee ci xam-xam kese waaye day tegee rek ci farfarloo mu nekk ci janal mu xam yaa boo xam ne kenn ku nekk gumba sëkk ak làmb lu nga ci amee doo déglu li ci nekk dëgg même sa mbokku jullit bi li muy wax bu dëgg doo ko déglu waaye da ngay war rek fa nga bokk nga ci boole su dee lu jëm ci wàllu xeet lay noonu lay def mooy ki nekk wolof jëm xëcc jëmale ca wolof ya ka nekk séeréer ba jëmale ci séeréer yi ka nekk tukulóor ba jëmale te loolu day yàq ab société moo tax suñu borom doon ko mooy ne wax ba wax ne wa anna haadihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fattaquuni man maay seen borom da ngeen ma jaamu loolu it alquran bi ko yëpp bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom andee lan la ko wax wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala llahi innahu samiun alim wa in yuridu an yaxda'uka fa in hasbaka allahu huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqat ma fil ardi jami'an ma allafat bayna qulubihim walakin allahu allafa baynahum inna allaha azizun hakim yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu ñu la wooyee ci jàmm prix bu mu munti jaar na nga ko jël yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da nga xam ne yàlla aji dégg la ci aji gis la li ngeen di def waaye nag bu fekkee am na kenn ci ñoom ku la bëgg a wax na la yàlla doy wakkiirlu delloo sa bopp yàlla ndax sa borom subhanahu wa taala boo wakkiirlu dina la dimbale sa borom moomu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fexe ba jullit ñi mu def leen ñu nekk benn ñoom ñëpp di waxandoo ci benn mbir di bàyyi ko ci benn mbir ne ko nag benn jullit ñi soo jëloon alal yi ci àdduna yëpp ngir am ko joxe ko ngir jullit ñi nekk benn yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñi nekk benn doo ko mën a am waaye day nekk ci foo baree suñu borom subhanahu wa taala mooy mën a am jullit ñi nekk benn diglu kenn wax ñoom ñëpp ñu defandoo kenn wax ñoom ñëpp ñu bàyyandoo jullit bu nekk boppam gënal ko moroomam gënal ko boppam nee na ko loolu baax ko suñu borom la waaye du ñu mën a am baax ko suñu borom boobu nag bokk na ci di ko yàq mooy jullit ñi di werante ci seen biir rawat na ci werante woo xam ne du jur daal moo tax kon suñu borom subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku ne ko bennoo principe la bu mag ci alquran boo xam ne amul dara loo xam ne war naa tax jullit ñi yàq ko te bokk na ci ko yàq mooy di werante rawat na ci werante woo xam ne amul benn jariñ boo xam ne leen ko jural bokk na ci yooyu suñu borom subhanahu wa taala wax suratu Ali Imran yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ba ci àgg ci wax ne fi suñu borom di waxee ne na ngeen moytu dugg ci werante woo xam ne dafay yàq seen ay xol ndax suñu borom subhanahu wa taala daa fekkoon yéen jullit ñi wa kuntum ala safa hufratin minan naari fa anqazakum minha suñu borom fekkoon na leen ngeen nekk ci tuyum sawar mooy alquran bi fi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñëw daa fekkoon waa Makka daanaka àgg nañ ci foo xam ne mënatuñoo dellu ginnaaw ci defar seen société ndax bu ngeen demee xutba boobu bàyyi na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon bi mu demee Éthiopie Najaasi lan la ko waxoon mooy dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun dañoo fekkoon ñu nekk ay jaahiliya di lekkante ci suñu biir ku ëpp doole ñu natt ka ëpp doole di doog ak mbokk di lekkante suñu biir di lekk lu xaraam di wax lu xaraam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di woo ñu ci benn baat boo xam ne ñun ñëpp moo ñu boole muy baatu laa ilaaha illallah mu tere ñu doog ak mbokk digal ñu jokk ak mbokk digal di mu ne ku néew doole ki am doole dimbali ki am doole def ñu nekk benn ba tey jii ñu nekk jàmm ju mel noonu xutba boobu mu defoon ci kanamu buur boobu nga xam ne du mu doon yàlla principe bi ci feeñoon mooy lan mooy ne fekkoon na ne ko laataa lislaam bi ñëw ñun fekkoon mooy kenn ku nekk yàlla moom waajal ko ci biir sawar bu ngeen demee ñi nekkoon Madina fu mun a war muy xas Aws ak Xasraj àggoon nañ ñoom ak noonoo boo xam ne xeex boo xam ne ay siècle la durée te xeex bi dara warul lu sa mooy kii ray na kii keeraay ko kii ba ñu duggee ci lislaam am nañ bis boo xam ne am na ñu leen ko fàttali ba fi ñu toogoon ñu ngi nekk ay jullit mais xaw tuut ñu jóg reytuwaat seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg ni waaye yéen xanaa fekk ku ma leen ngeen nar tàbbi sawara ma musal leen ci ndax da ngeen a bëgg a delluwaat ci ak jaahiliya ginnaaw bi leen yàlla bi leen islam kenn ku nekk sax xet seen xel doo ko dellusiwaat ñu daal di toogaat kon laataa islam bi ñëw fekkoon na ay umma ay xeet yoo xam ne daanaka ñun ñëpp ñu ngi ci sawara ñu ngi doon bëgg dugg sawara te lan moo leen ko yóbbuwoon mooy ñàkk nekk benn alxuraan ñëw fexe ba def leen ñu nekk benn yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon tere ñu delluwaat ci melokaan boobu nga xam ne ci la nekkoon te tey li ñuy tuddee ji daal te mooy werante tax na ba nit ñi daanaka étape boobu ñu nekkoon nit ñaa ngi ci bëgg delluwaat ci ak jaahil bi mooy kenn dootu dégg mais kenn ku nekk fa nga faral la nga bokk la nga nekk ngay jéem a défendre à tout prix ak lu mu munti jaar rek baax soo ko jëlee ci côté diine loolu mooy am werante yi xew gis ngeen ko ci télé da
da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog 3 heures de temps 4 heures de temps di waxtaan te waxtaan wu ñuy waxtaan amul dara la ñu xam dana jëriñ am jullit dara la ko ci jariñ waaye werante la nekk kii nee na nangam kii nee na nangam kii nee na nangam dem nañ sax ba yóbbu ci werante yooyu di am mooy léegi biir débat bi dee diine la sax ñoo xam ne jànguñ diine sax na ci am man seetaan naa ci waxtaan boo xam ne àgg nañ koo xam ne nee na moom xamul diine àgg na ci ñu di ko wax interprétation yoo xam ne Imam Malik moo ko def muy wax ne interprétation Imam Malik xelam rek la jëfandikoo woon te ñu leen am na ñuy xel ba àgg ci loolu ab jullit te moom nee na pourtant jàngul islam waaye nee na Imam Malik xel la yoroon ba tax kon interprétation bi mu nekk ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu nit ay xel lañ yor war nañoo mën a àgg ci mën a interpréter loolu te Imam Malik moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yushku an yatabadala akbaru ibli yarlubuna al-ilma fala yajiduna aliman afqahu min alimil madina te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne léegi tey jamono ñëw waa dëkk bii takk ay gileem wër ci di wute xam-xam fu ne ci àdduna bi te nee na raw fi waa yoo xam ne du gis ku ëpp xam-xam ci àdduna te boobu wax nañ ne hadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Imam Malik juddoo Imam Malik moom wakkaroon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dégg ñu ko wax ne àndoon na bu doon jàngale hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na masala bis boo xam ne jiital ko ci biir yére di ko matt ba Imam Malik kanam gi newi waaye Imam Malik daggul waxtaan bi jàngale ndax day jàngale hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee jiit ci wadd taalibe ne ko waaw lan moo taxoon waxoo ne am na lu lay màq ñu dagg waxtaan bi mu ne ko damay dagg waxtaan hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Imam Malik moomu la benn waaye àgg ci wax ci dara ne bëgg débat tax mu ne Imam Malik ay xalaat la yoroon ñun war nañu mën a ay xalaat ci xalaat loolu xam nga ko bu ci àggee nag société la nekk boo xam ne maam nañ kenn xamul fan bi ñuy jëm loolu lu doy waar Seydina Abdullah ibn Mas'ud waxoon nay ne suñ borom kat def na xéewalam bi mooy loolu suñu borom wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ñu laaj ko lan suñu borom jublu ci hablullahi boobu mu ne abdullahi min al-jama'a suñu borom ñu jublu ci bu mu yàlla boobu mooy na mbooloo bi fexe ba nekk benn nañu fexe ba mooy lépp loo xam ne da leen di réerloo ba ci principe jullit ñi nekk benn ak fonk alxuraan fonk wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahumaa fa in baghat ihdaahuma 'ala al-ukhraa fa qaatilu llatii tabghii hattaa tafii'a ilaa amrillah suñu borom àgg ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaari kuréelu jullit suñuy xeex suñuy xuloo nañ leen delloo ci alxuraan su ci amee benn kuréel boo xam ne bew na kuréel boobu bew nañ leen rey hattaa tafii'a ilaa amrillah jublu ci lan mooy fexe ba jullit ñi ku nar a dox seen diggante ba ñu tàqali ko ak lu mu munti doon ñooñu nañ leen àgg na ci ñu war leen a rey te xam ngeen ne hifsun nafs dafa bokk ci mabaari xam si yi nga xam ne alxuraan bi mu ñëwee ak sunna dafa ko préserver mooy rey suñu borom rek moo am droit rek ba àgg ci tey al-ikrah bi ñu tuddee force ci xaayida ci sariyatul islam yi doomu aadama bi liñ ko force suñu borom ko ci bindal benn bàkkaar xam ngeen ne Ammaar ibn Yaasir bi ñu koy forcé saagal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw wax Yonent bi bu ñu la forcé te ne la saagal Yonent bi nan na saaga waaye bi ñu ko defee ba mu xam boo ko ñu ñaaw ba mu ñëw wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan dafa wàcc wax illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ñi nga xam ne dañ leen a forcé wax loolu leen lu leen néew ci charia bañ def suñu borom du leen di topp dara li fi seen xol bi jógul fa mu nekkoon waaye charia islam yi buñ tegoon joxoon Saaliw jël fetal teg ko ci bopp bi ne ko rayal Bàmba bi te ki ko koy wax wóor na ko ne su ko defu da koy rey lu tax Saaliw am droit rek Cheikh Bamba lu tax parce que ray charia islam yi yàlla da koy rey moom na dee te bañ a rey foofu ba mu des li ñuy tuddee xorum bi mooy ñi nga xam ne charia moomu leen rey waaye bu dul charia rey ku mel ni ku jaaroo te am borom kër wala ku jaaroo te am soxna ñooñu nga xam ne charia leen rey bu dul loolu amul kenn koo xam ne war nañ ko rey te pourtant Seydina Umar ibn Xattaab kenn bi ko Abdoulaye ibn Maljam jamee ci biir jàkk ñu yóbbu ko biir këram mu woo juróom-benn ci saxaaba yi ñuy tuddee al-ashara mubashshiruuna bil janna ànd ci juróom-benn leen dama bëgg ngeen diisoo ku ngeen fal ci yéen na nekk njiitu jullit ñi dafa wax ne ku ci ñett àndal mu am ñaar ñu bañ ñaar ñoom ñëwi leen rey ñu ne ko Omar suñu borom wax na ne bu kenn rey ab jullit mu ne man Omar maa wax loolu ku ñeent àndal ñaar ñi des ñu làng rey leen ñaar ñoom suñ demee ci kanamu yàlla su ne Omar loo tax nga digle loolu man danaa xam lan laay tontu laataa moo fam jël engagement boobu te ñi wax nañ leen rey buñ bañee xasra mu bas mu bil jàll ci lañ bokk mooy fukk yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen seen borom nee na seen aljana leer rek faatoo leen te si naa Omar daan buñ naree dàqal jullit ñi nañ leen rey buñ demee yow man xeex man danaa wax bu ma suñ borom laajee tax ñu rey leen man Omar danaa xam lan laa koy tontu loolu kon lan lay wane mooy jullit ñi bennoo bu ñu war a nekk am solo bu mu am solo ak foo ko lislaam teg ba ab jullit bu dox ci dara loo xam ne waxuma teqale aw xeet waaye teqale ñaari jullit sax da ko yóbbu te bokk na ci sabab loolu mooy li ñuy tuddee al jidaal mooy werante ci loo xam ne amul benn njariñ Xusayfatul Yamaani radiyallahu anhu waxoon ne kaana naasu yasaluuna rasul sallallahu alayhi wa sallam anil xayri wa kuntu asaluhu anis sarr Xusayfatul Yamaani nee na nit ñi suñ doon laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax man contraire laay def moom ay saxaar la doon laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
su ko nit ñi ñëwee laaj yonent bi lu nit def ba dugg aljana moom lu nit di def ba dugg sawara la koy laaj ba moytu sawara la koy laaj su ko nit ñi waxee lan mooy bàkkaar bi ndax suñu borom nangam su ko nit defee suñu borom dina ko baax moom bu leen mu laaj lan mooy li nga xam ne ko def suñu borom dana buggal moom neen lu négatif rek la laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon bi nit ñi di laaj mandarga yi ab yéefar moom laaj loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko damaa bëgg nga xam ba ñoom ñooy naafeq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ñu nekk ay naafeq ñëpp ñu julli ñi moo tax Seydina Omar bu nit mos na sonal ko Sayfu Yamaani sonal ko ne ko damaa bëgg nga wax ma ndax man ci naafeq yi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci laa bokk wala bokkuma ci xoolal Seydina Omar fu mu toll ci lislaam waaye xelam dalu mu sonal ko Sayfu ci na ko wax ndax am naafeq la moom wala déet ndax ñu ko ñu yonent bi limoon ndax moom ci la bokk wala déet nee na Xusayfa ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow ñu dëgg daal di wax nag bi mu waxee lu pare daal di wax ne waat naa ci yàlla nag ginnaaw Omar loolu moo waxati keneen ndax yonent bi nee na wax am naa fex wala kii moo tax Seydina Omar bu amoon ko faam Xusayfa du yamaan yi lay xool su gisee Xusayfa dem di romb mu dem su gisee Xusayfa toog mu toog ndax xam na ne Xusayfa bu nekk am naa fex doo dem ci sa borom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko wax naa fex nga yëpp Seydina Omar wax dana bi gënaan di xool rek su séenee Xusayfa jël bagage am dem toog ci moom dem su gisee Xusayfa toog mu toog Xusayfa du yamaan yi moom moo wax ne man dama bu ñu doon laaj lu baax yonent bi man ay safaa rek laa koy laaj nee na benn bis nee na muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kuntu as'aluhu an sani maxaafata an yudrikani nee na lu taxoon ñu ne ko lu tax nga doon laaj yonent bi ay safaan nee na mu ne dama doon ragal lu mel li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ndax ma moo tax loolu laa ko doon laaj lu mu wax ne baaxul rek mooy loolu ndax bañ mu laaj ma nee na xultu yaa rasulullahi innaa kunnaa fil jaahiliyyati wa sharri nee na bis da doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yàlla yónni ñun kat dañoo nekkoon ci jaahiliyya ak réer ak aw ay fa jaa'ana Allahu bi haadhal xayr yàlla andil ñu yiwu baax wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu wax dëgg la mu ne ko fa ba'da haazal xayri sharr ndax ginnaaw bi ñu yàlla andi leen islam muy yiw wi ndax ginnaaw bi suñu borom dana ci tegaat aw ay nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala naam yonent bi ne ko waaw ginnaaw bi yiwu islam bi ñëwee suñu borom dana fi andiwaat aw ay xultu nee na ma waxaat ko ne ko hal ba'da zaalika sharru min xayri ndax ginnaaw ay woowu ñëwaat ginnaaw yiw ndax aw yiw dana ci toppaat nee na qaala naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma waaw aw yiw dana ci toppaat ginnaaw bu yiw bi ñëwee ayu topp yiw bi ñëw ayu topp beneen ay dana ci toppaat daal di wax nag waaye biir yiw bu ñëw kër ba fii ndax day am na ku jëm ñun ne ko yiw boobu ñëw ginnaaw ayu dana am lu ñu ci biir foofu ba maa ndax yow bi yàlla yónni loolu ci ñun lan la nee na qaala qawmun yastaduuna bi xayri sunnati ñooñu kat ay nit la ñuy doon ñoo xam ne dañuy ñëw andi sunna su boobu nag sunna si ma fi andiwoon man yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu nag bu nekk accès lañ kon mooy biir yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne aw ay dañu duggaat ci biir mooy dana am lu ci ñuul mooy day am nit ñoo xam ne dañuy andi sunna su boobu nag li ma andi woon loolu jullit ñëpp ànd nañ tegaloo ci seen bët mooy kenn ku nekk gis nga ne tey nit ñaa ngi dugal ci biir l'islam loo xam ne bokk na li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon te pourtant ñooñu dañuy wax ne ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ne ndax yonent bi waxoon loolu waxoon mooy yastaduuna bi xayri sunnati mu ne ko ak wa yahduuna bi xayri hadyi dañuy andi ak njub ku bokk nag njub bi nga fi andi woon man sallallahu alayhi wa sallam mu ne taarif minhu wa tunkiru dañuy wax tey soo ñu wet rek ko xool xultu hal ba'da zaalika sharrun xayrun min sharri ne ko wax ndax ginnaaw bu loolu amee yiw moom su ñëwee ba lu ñu loolu dugg ci biir ba yónni saa sallam leeral ko ñu mel mu ne ko ndax ginnaaw bi wenn jiw dina amaat qaala naam nee na yónni saa sallam ne ko dana amaat mu ne ko du'aatun min abwaabi jahannam man ajaabahu ilayhi qadhafahu fiiha nee na ko ay woowu muy mel mu ne ko ay nit la ñoo xam ne ci buntu jahannama lañ taxaw di woo nit ñi te nee na ku leen wuyu ñu dugg biir jahannama waaye dañ leen dugalaat ñeenteelu ay bu ñëwaat mu ne ko ay nit lañ doon ñoo xam ne ñi ngi taxaw ci buntu jahannama di woo nit ñi te nee na képp ku leen wuyu rek dañ leen dugalaat ci biir jahannama jooju nee na qultu yaa rasulullahi sifhum lanaa yow mi yàlla yónni ñooñu di woot nit ñi nar leen a yóbbu sawara melalal ma leen nan lañ mel foo man leen moytu nee na mu ne ko qultu yaa rasulullahi sifhum lanaa qaala naam xawmun min jildinaa wa yatakallamuuna bi alsinatinaa ne ko ay nit lañ ñoo xam ne ñun ak ñoom ñooy bokk am der ñooy bokk nuñ mel ñun ak ñoom ñooy bokk wenn làmmiñ bu ñuy wax mooy làmmiñ yu islam dañuy wax qultu yaa rasulullahi fa maa taraa in adrakani zaalika su ma doxee ba jamono dab ba ma gis nit ñooñu ana naka laay def ba mën mucc ci ñoom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qaala talzimul jamaatal muslimiina wa imaamahum su boobaa na nga fexe ba xool fi jullit ñi fu ñu ëpp ànd dem fa nga fexe ba ànd fa ñoom ndax suñu borom du gàccee bu mbooloo lan lañ bëgg laa bëgg jublu istinbaat ko ci xadis boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam na ne jamono bu ñëw joo xam ne l'islam bi ñu nekk aw ay moo koy wër gauche ak droite ci kanam ak ci ginnaaw ci kaw ak suuf
te su boobaa lan mooy xew Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne ko na nga dellu ci mbooloo waaye àgg na ci moom ab Ousseynou laaj yooyu mu laaj ne ko waaw yow yàlla yónni su ma demee àgg jamono boo xam ne jamaa amul mooy mbooloo jullit ñi sax nekkuñ benn te imaam amul jullit ñi aussi amatuñ kenn ku nekk seen référence moo tax laaj bi yéen la ko laaj li ko yéen wax lépp ci ay tegtal àggaan na ci laaj na ko waaw da nga maa wax ne ma naa topp mbooloo bi ak seen imaam ndax ñooñu yàlla dañ leen rus mu ne ko waaw jamono jooju su ma ci àggee foo xam ne nag mbooloo amatul mooy jullit ñi amatul benn mbooloo mu ànd ba pare amatuñ benn imaam loolu àgg nañ ci mooy jullit ñi daanaka kenn àndul ku nekk ak fa nga jëmal sa bopp amatuñ kenn koo xam ne moo nekk jullit ñi amul tey koo mën a wax ne mooy amirul mu'minin ni mu doon amee kenn ku nekk am nga ko xamoo nekk am ñu nekk seen ñu la jiite ne ko waaw su ma demee ba léegi loolu sax amatul léegi amatul kenn ku jiite jullit ñi aussi nekk ci benn nan laay def mu ne ko su loolu amee nag fa atazili tilkal firaq kullaha bépp mbooloo moo si ñu def seen yoonu bopp di dem bàyyi leen ba bul toppati kenn léegi nooy def mu ne ko walaw an ta'adda ala asli sajari hatta tudrikal mawt wa anta ala zalik nee na même bu fekkoon ne da ngay dem sax beru ci benn ngar toog fa yow nga fekk ci jaamu sa borom ba baa dee di la fekk moo gën kuréel yooyu nga ànd ci benn kuréel parce que sawara la jëm dina la ci yóbbaale sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lañ ci dégg mooy jamono nañ àgg boo xam ne ñii woote sax ay jullit lañu malheureusement ñu nekk ay jullit dana jafe lool ba ci topp ñi ñuy woo sax ne leen da ngeen bëgg yóbbu ci benn jullit lañ leen di woo sax mën na bañ a nekk benn jullit ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni ñu mel la ñuy mel la ñuy wax ñoo bokk làmmiñ mu ñu wax muy làmmiñu islam waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul dara islam loo xam ne soobee na mu fekk ci ñoom te ñu ngi ci buntu sawara te ku dem da leen di fekk loolu tey ku nekk gis na ko mooy am na ñoo ci xam ne tey seen daawa bi yëpp mooy ubbi ay compte la di woo nit ñi ay yonent yu bees sax ay am ay yonent yoo xam ne ay nit ñoo xam ne dañuy wax ne ñun yàlla ñu yónni ay yonent yu bees yonent bu sant nangam maa ngi leen sant tudd sant yi su ko defee di bañ a tooñ xanaa ñi sant gaay ma yam leen rek yonent yu sant gaay sax léegi da koy dégg te bu sant gaay bu nekk ab yonent ñun xamul ko woon boobu léegi ay yonent yu sant gaay sax am ak yeneen yu bëri dina am te loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko te doon bàyyi loo xel moo tax kon nekk benn boobu ñëpp soññee moo tax Cheikh Abdou radiyallahu ta'ala anhu xam ngeen moom xëroon na ci biir ñu nekk benn parce que àggoon na ci ñun li ñuy tuddee sax li war a mandargaal sax ne diw nii tey comme ni ñu koy waxee mustalaha bi ñu tuddee mooy diw ak murid la loolu sax suñuy mustalahaat yi donc daal la waaye Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom doo nekkul moo ko amoon moom li mu xamoon rek mooy ab jullit gis ngeen question yu bëri yooyu nga xam ne jamono bi fi tubaab bi nekkee doon na ko laaj bëri doon na ko laaj yu dem noonu ñan ñooy say nit ci ban tarixa nga bokk ak li mu indi lan la Sëñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu bokk na ci bu ñu koy delloo li ñu tuddee tarixa baax si dafa ne ko loolu kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca moom la bàyyi ko woon ginnaaw bi fi jógee saxaaba yi yor ginnaaw bi saxaaba yi jógee réer na ab jamono bañ àgg ci nangami siècle ku mag ku ñuy tudd Cheikh Abdul Xaadir Jilaani yor ko ginnaaw bi ñuy tudd Cheikh Abdul Tijaani yor ko wax ko nit ñu baax ñu nga xam ne ginnaaw ko ñoo ko tekkal ne ko ba mu acceptement pour wane amul kenn koo xam ne ci moom la bokk ñen ñooy seen nit mu ne ko foo fekk nit ñu toog di wax laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah ñooñu ci sama nit lañ toog kon mooy moom teeloon naa xam ne jullit ñi bañ a nekk benn dara at mu jëru ko ndax mu ci toog ba tax na musalahaat yi ba ci kalimatul muridiyya ba ci musalaha murid li tax soo jëlee mboolem ku dugg tasawuf bi ak hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fépp fu ay nit jógee jëm ci yàlla rek murid lañ leen di wooye musalaha boobu faaw ay nit jógee rek jëm ci yàlla rek isil muridu laa yuridu abada xayra rahmani haysu qasada am murid mooy boo xam ne foo ko séenee muy def boo ko nawee daf ko ne ko Sëñ Saaliw fu jëm waa tamit xam lay wax soo ko àggee moom àgg ci yàlla lay doon kooku mooy nekk am murid kon moom mooy fexe na moom lépp loo xam ne daa xam ne jullit bi mu mën cee génn li ñu tuddee werante tey uma sëriñ bi di werante sax ci ay werante daal waaye soo la gisee nga nekk ci loo xam ne baaxul rek Sëñ Tuubaa dafa la koy tere dafa am koo xam ne bis dafa jékki-jékki toog rek di bindantu ci suuf jël benn aaya alxuraan di ko bind toogee ba mu yàgg effacé bindal sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg ne ko looy bind nee na mu ne ko day foon ci suuf ak loxo di bind aaya alxuraan Sëñ Tuubaa ne ko soo fekkee dem nga ba mënoo àgg ci ñàkk bindantu ak ñàkk ko del bindantu alkadibu xaraam alxibatu xaraam war na mi matu kasaalika donc soo mën na ñàkk defoo ci bind bi sax na nga bind alkadibu xaraam mooy fen daa xaraam wal xibatu xaraam jëw dafa xaraam war na mi matu kasaalika rambaaj moom ngir jox ko ci ab leçon mooy yow lu koy bind moom waxtu ne yaa ngi gis kon ginnaaw yaa ngi naan alkadibu xaraam wal xibatu xaraam war na mi matu kasaalika mooy da nga fexe ba ñett bi mën di ci génn kon mooy gis na ne moom wax lu amul njariñ boobu doon ci mbiram ñi mu yàgg xamoon nañ loolu ñëpp xamoon nañ ne wax nañ ci àgg na ci bëggantaan bi yitte ak am jot ba man di werante ak lu seen yónneewu mooy bokkoon na ci kenn romb Sëñ Tuubaa ak loxoy nen wax nañ ne Sëriñ Suwaybu Mbàkke radiyallaahu anhu doon noonu na Sëñ Tuubaa ba nga xam ne biir daara
soo séenee suñu sooy bu toog soo ko rombee te defoo daal soo ko romb da ngay daw pour suñu sooy bu gis ni kii nga jiital maanaam dañ ko yónni wala day defee daal doxoo daal rek da ngay bañ suñu sooy bu gis na la koy nekk nga nekk ndax na la def loo daal mooy kon ku am ak jot mooy werante ak dugg ci lu yoonam ñëw waaye ku am ko jot du tar werante koo xam ne loxo ba ñaari kilisi bi alxuraan yi war a jàng ngi ci te bu leen di war ko jàng junni salaatu ala nabi yi war a defal fi ñetti xasida yi mu war a jàng nga fi ci diggante bi su paree su ko war naa wuti dépense kooku bu nit ñi di werante 2 heures 4 3 heures daal ci boo xam ne amul njariñ moom du ci moom loolu kon bokk na ci méthode du tarbiya Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bokk na ci nga xam ne werante dana ko andi mooy werante bokk na ci li muy def ab jullit mooy day yàq ak xolam day fexe ba xol bi mu waroon di tudde suñu borom subhanahu wa taala day dem ba xol boobu yàq ci werante am lu werante lu sa yoon newut te suñu borom subhanahu wa taala ci alquran teel naa bàyyi loo xol jullit ñi nañ fexe ba seen xol yi ragal yàlla ndax lan li jëriñ ci kanamu suñu borom mooy fexe ba seen xol am ragal yàlla alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qabli fatala alayhim al-amalu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun suñu borom kenn naa waar yoon bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na bàyyi loo xol jullit wax leen ne leen buñ mel ni ñi leen jiitu woon ndax ñooñu suñu borom andi woon na ci ñoom ay téere ñu bàyyi ko téere yi topp seen werante ba seen xol yooyu amatuñu xol bu ragal yàlla ba mujj seen xol yi mel ni ay xeer fa xasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun ba mujj ñu ëpp ci ñoom nekkatuñ ay mu'min nekkatuñ ay muslim waaye ay fasiqun lañ mooy ñoo xam ne ay fasiq lañ ay saay-saay lañ suñu borom wax na ci alquran ne ko waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillahi ulaa'ika ba àgg ci ulaa'ika fi dalaalin mubiin suñu borom rëbb na ñi nga xam ne seen xol yi dafa dem ba mujj wow ci lan mooy werante te bokk na ci yi wowal xol mooy werante ak wax lu sa yoon nekkul ak lu sa yoon nekkul te ñu wow xol suñu borom alxuraan melal na leen am na ci nit ñi ñoo xam ne àgg nañ ci seen wow xol ba àgg nañ koo xam ne ay xeer sax leen lan dañoo mel ni xeer ba mu yàgg suñu borom bàyyi fa xeer ne déedéet ndax ko minal xijaarati am na ci xeer yoo xam ne dañuy xar di toq ndox di génn ci biir te am na ñoo xam ne kon dem nañ ba seen xol am xeer si xol ndax nee na xeer yi am na ci xeer yoo xam ne dana bënn ndox di génn ci biir xeer yooyu waaye nee na nit ñi am na ñoo xam ne seen xol yóbbu nañ ci woo xol foo xam ne seen xol yooyu xeer yooyu sax moo ko gën a nooy kon loolu bu ci am te loolu bu ci am jur àggee wala iyaasu billahi na xam ne moom mooy àdduna am yàqu na àllaaxiraam yàqu na ndax suñu borom ko booy lul xaasiyati quluubuhum min zikrillahi ñi nga xam ne ñooy texee di dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne seen xol yi tudd suñu borom dootu ci nekk ndax loolu suñu borom wax ci alquran ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla mooy nag xol jaam bi am dal bokk na ci li koy xañ nit ki werante bu bëri day tax nit ki buy tuddati yàlla réceptacle bi war a recevoir leer suñu borom yooyu muy xol boobu moom la suñu borom di kasare xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisaawa wa lahum adhabun alim suñu borom day ne ba mujj day mel ni rek nga tëj bu tëj ak ba pare ba mu dëgër ba pare kasare ko ba pare bëgg sotti ci biir da ngay sotti muy li nga sotti yëpp moom dana dem waaye li ngay sotti yëpp daan ci moom kon ki nga xam ne sax day jëfandikoo tur yàlla te fexe ba nooyal xolam bi ba mën a taataan leer boobu loolu muy tudd moo bañ ko tudd ñoom ñaar ñoom bañ ngeen ko tudd kese ñoom ñooy ndax lu tax mooy tudd yàlla bi nekkul lu ñuy wax ci olaame kese waaye dafa war a feeñ ci jëf yi ci cër yi te pour mu feeñ ci jëf yi faaw xol bi nooy ba leeru yàlla boobu ci mën a dugg te leeru yàlla boobu ci dugg li fekk daal bi mu ngi nekk li weral bokk na ci sax ahlu tasawuf ñi nga xam ne dañuy yar ay taalibe bokk na ci suñu leen di yar li leen wax mooy fexe leen ba da ngeen téye seen làmmiñ wax ju am njariñ sax doomu aadama dafa fexe ba sax di ko néew ñu bëri asturul uyuba masataana bi subtin ndax yi dafay suturaaka bi subut si wàlla wax ci nañ na nga suturaal sax ayib bopp yi ci noppi ndax nee na noppi nooflaay la ci noppi la nooflaay ci noppi la waaye ndax wax ne man sax def naa si moom tontu muy noppi wacc àlli sumta idal ayita jawaaban ndax lu baxul jawaab moo fi sukuti man léegi def naa samay tontu au lieu de nit su ma waxee man sax ma tontu déedéet du ma tontu lan laay def mooy damay noppi ndax nee na lu baxul jawaab moo fi sukuti bëri na wax yoo xam ne noppee saafara si noppee tontu léeg-léeg nga nit di la wax ak yow jëru tontu noppil te nekk ca la nga nekk loolu xaayda boobu Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu jàngale mooy bi ñuy wax tafsirul Quran nañ tafsir Quran moom mu ne daal nañ ko dimbali ci ñaari aaya wa man ya'mal misqaala sharratin xayran yara fa man ya'mal misqaala sharratin xayran yara ak wa man ya'mal misqaala sharratin sharran yara ah doom loolu lan la suñu borom wax yéen di jàng doom lan la suñu borom wax ci loolu ñu ne ko suñu borom nee na ku jëf lu toll ni fépp suuf ci lu baax dana la ko fay ku jëf lu toll ni fépp suuf ci lu bon yomal xam dana la ko fay mu ne ah doom ndax seen borom daa wax ku jëf ku wax ndax seen borom wax na wax nee na ñu dem suñu borom jëf loo mu ne ah doom kon ñu jëfi ba baax suñu borom di fay wax bàyyi jëf moom daal teel a xam loolu mooy kon bàyyi wax ji te dem ci jëf te werante wax dong la mooy ki lay wax ci jox kii wax la delloo la bo li nga koy wax bu dee dëgg rek bu ko bëgg a dégg du ko dégg su ko bëgg a jëf du ko jëfe moo tax
màgg mooy xanaa ba xolam boobu te bokk na ci lu koy waral yooyu mooy di werante ak di wax monsieur Lo suñu borom ay yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis ne in ala wala def jasadi mu dogatal isa salahat salahat sairul jasadi wa isa fasadat fasadat sairul jasadi ala wala xam am na ci biir jëmm doomu aadama ji benn lu mu fi nekk woo xam ne su xasee yëwén nee na doomu aadama jëm jëpp yëwén na waaye su xasee yàqu doomu aadama jëm jëpp yàqu ñu laaj ko loolu lan la ala wala xam nee na loolu mooy xolam nee na xol doomu aadama su xasee jàkk lépp jàkk la waaye nee na su xasee yàqu jëfam yëpp yàqoo dina amul dara loo xam ne dana ko def moom jëriñ ko suñ yónni yàlla Ibrahima gis bi muy ñaan suñu borom bokk na ci ñaanam bi gën a màgg mooy ñaan suñu borom dafa ko xam salim wala tuxsini yawma yub'asuna yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim suñu borom maa ngi lay ñaan yow man xam yàlla moo ma gàcceel ci bis bi nga xam ne rek da nga bëgg nit ñi dekkal leen te bis boobu bis la boo xam ne alal bu jëriñ doom bu jëriñ lenn rek ngay jëriñ yàlla jëriñ jàng ci kanamu yàlla mooy koo xam ne muy ñëw ci yàlla daal xol bu sell kon lépp loo xam ne day tax jàmm xolam boobu bañ a sell war na dañu yitte effort am kémtu laay kàttanam fexe ba moytu ko te bokk na ci yi waral loolu mooy fexe ba xolam boobu yàqu wa Ibrahima it bi muy melal ay nit tamit da leen a melal ci xol bu sell wa inna min shi'ati Ibrahima is jaa rabbuhu bi qalbin salim suñu borom nee na waa Ibrahima kat su ñëwee dinañ am texe du tax mu ne ñoo ko bii ñëw seen borom dañuy am daal xol bu sell kon xol bu sell rek la suñu borom di fay nit ki alxuraan indi ci ay aaya yoo xam ne suñ ko toppee dana bëri loolu bu jeex kon yi ñu wax yëpp ay aafa la ay xatar la ay danger yoo xam ne nekk na ci werante nit ki di ko werante moo xam nag li muy werante luy jur njariñ la moo xam ne muy werante lu jur njariñ la bu mu ci mën a nekk rek ay danger ñu ngi ci ndax wax naa ko sànq ne doomu aadama suñu borom bëgg bindaale ak bakkan te bakkan nekk loo xam ne rëy dugg ci dafa yomb ndax lu tax loolu dañuy wax ne doomu aadama bu nekk dafa yëg boppam ndax lu tax jëm ni suñu borom subhanahu wa taala di wax ne xalaqtuhu bi yadi li yàlla wax ci alxuraan ne doomu aadama maa ko bind ci sama loxo yàlla boobu bànki mag moo tax doomu aadama bu nekk yëg boppam dafa yomb doomu aadama bu nekk yëg boppam dafa yomb léegi nag sooy werante na ku nekk li nga wax dëgg su dëgg feeñee ci yow ba ñëpp apprécié di nga wax dëgg soo amul sens nga gis sa bopp te sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu bokk na ci bi muy wax seetaan yàq bi mu yàqal doomu aadama nee na jëf lu baax soo ko bëggee def da ngay wax dëgg bu ko def waaye sa waay ay te nga bañ a dem daara ja ña ngi koy waxtaane toogal fii am na télé bu fi nekk boo ko jàppee ñu ngi fii jàng xasida ak yooyu te nga bañ a dem nee na boo góorgóorlu ne déedéet xaar rek ma dem daara ndax télé mën naa toog di ko seetaan jékki-jékki ubbi sa téléphone ne ci leneen waaye daara yi soo ko defee doo ko nekk ci loolu xaar rek ma jóg dem daara nga jóg daara ji ñëw dugg ci commencé toog ci kuréel gi nee na mu commencé ne la sa waay yow jàmbaar nga tey nga góorgóorlu ba ñëw waaw kuréel gi daal bu ko jege toogal nii rek diggu gaay nga góorgóorlu dugg ci biir kuréel gi nee na boo paree mu ne la sa waay fexeel bu gaaw kon nee na nga yàggal bi gaay yi te ñoo jàng ñaari xasida te ñoo jàng benn te ñaan waaye jël guddal affaire bi kan loo ci am rek doyal nee na ngeen gaawal bu ngeen góorgóorlu dool la njàng daaj xasida bu gën a gudd nee na su ngeen jàngee ba pare ñëpp na njàng mu neex na ma ne sa waay ñun ñooy jàmbaar man daal bàyyi naa ko télé bi ñëw naa fi jàng nañ fi jàng mu gudd ñëpp ni apprécier jàng bi daal gis sa bopp nee na suñu tuwaareel soo defee yëf yàqu kon même bu fekkee li ngay werante sax dëgg la sax boo amul sens notoo loolu sa bakkan soo paree sa bakkan dana fexe ba dugal ci loo xam ne boo ko ak moom jëf jëgee defoon lépp yàqu kon mel ni jullit bu nekk war naa fexe ba bàyyi ko xel rawatina nag réseaux sociaux yi suñu dugalee waxtu ne ma di ko wax ne nit ñi suñu xamoon danger bi ci nekk danañ ci def tànk bu baax a baax xam ngeen ni ñiy defar informatique defuñu par hasard moo def mbir dañuy toog di xalaat bu baax a baax li ñuy def lan dama koy wax ne waxtu bu nekk léeg-léeg nit ki moom xamul ne am nañu koy suivre ci àdduna bi ñoo xam nañ kenn ku nekk ban xeetu nit nga fay via réseaux sociaux yi ndax lu tax algorithme de trier ñi jàng informatique xam nañ loolu ñi programme dañu algorithme yoo xam ne trier lay def mooy sëñ Saliou doy dugg ci biir internet sëñ Saliou 24 heures saa bu connecté ban baan la ëpp muy bind ban lettre la ëpp muy tàmm danañ xam ndax sëñ Saliou ñiy waxtaane diine la ëpp lu muy seetaan ay muhaadara lay seetaan wala sëñ Saliou ay kuréel xasida lay seetaan wala sëñ Saliou ay série lay seetaan wala sëñ Saliou ñuy xasida teg di saagaat lay seetaan wala people lay seetaan wala naan loolu lañuy dañuy classé nit ñi ci noonu kenn ku nekk su ko defee benn boîte boo xam ne benn groupe boo xam ne fa la ñu kat guddi sa bàyyi leen loolu mooy tax yow miy seetaan daal saa boo ubbee sa téléphone buñ lay suggéré loolu lañ lay jëkk suggéré su ubbee sa page moom mooy jëkk gis su dee ay groupe ngay seetaan da ngay gis saa bu ubbee buy su taxee dugalee lu bees rek ñu identifié la kan moo leen wax ndax bëgg naa seetaan loolu dañoo gis ne yow mu ëpp looy xool algorithme yooyu la ñuy def mu des nag léegi yow soo paree di dugal ak di wax di commentaire ci biir commentaire yi dañuy catégoriser ki ëpp message benn boîte la ñu bokk ki appul ki tag bi ñuy jàng alxuraan dañuy xam ne commentaire tag ñuy jàng alxuraan kii saaga commentaire ak saaga kii wax ko ñaaw ñeneen ñu julli ki racisme noonu la ñuy def ba ci recherche yi FBI service de renseignement yi def sax
base yooyu lañ ko def ci biir informatique pour man di ko def man di localiser nit ñi léegi nag mu des nag yooyu dugal si biir saa boo ko dugalee ba pare saa boo ko dugalee ba pare am nañ benn kër bu mag boo xam ne lañ fay dugal loolu génnati léeg-léeg nit dugal dara dootu ko neexate mu réduire ko foog ni supprimer na te xam ne internet amul kenn ku mën a supprimer ndax ñi def informatique xam ne loolu suppression ñaari suppression moo am benn nga def suppression physique wala nga def suppression logique suppression logique la man borom téléphone moom lay def parce que moom utilisateur rek la mooy supprimer na ko waaye xamul ne li mu dugal bi mu ko dugalee déchiffrer nañ ko ba def ko ay zéro ay langage binaire muy ay 0 ak 1 ba nekk ci benn boîte boo xam ne amul kenn wax mën ko génn ba ñu yor ba ñu ko yor sax gën a mag sax ñu ko supprimer wax bu nekk mi ngi fi te man jamono mën naa ñëw mu génnaat donc kon li ngay wax na nga ko xool saa boo attaqué sa mbokku jullit wax ci moom wax ju ñaaw na nga def nag subaa gi ñëw te xamoo suba lan mooy xew rawatina ñu nekk ay murid gis nañ ne tey jii xatar la boo xam ne mi ngi yot ñu nekk ay murid léeg nga gis ñoo xam ne dañoo bokk ñoom ñëpp ci sëriñ bi nekk ay taalibe nekk sax sa sëriñ bi kii dugg wax kii dugg contredire ko wax ci moom loo xam ne du wax ju rafet ba pare dugal ci biir internet tey bu ko si ba ko dugalee supprimer wala yow bu ko dugalee nga supprimer ko bu yaakaar dama ko vidéo bu génn fii ak 80 ans ci kanam kat moo leen wax yéen ñaar kii nekk xalifa général des mourides jiiti murid yi kat moo leen wax kii nekk xalifa kër Baay su boobaa yow mi def kooku wala nga amital bi kii amital bi vidéo bi su génnaatee lan la mën a jur ak yan danger la mën a am moo tax kon werante yi ak yu demee noonu ñu nekk ay taalibe yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yow mi wax sa mbokkum taalibe lu ñaaw wax ju ñaaw wala nga bind ci moom lu ñaaw supprimer ko wala nga dindi ko dañu mi ngi fi suba xamoo kañ nañ koy génnewaat ngeen am ay njaboot wala sax nga nekk jiit daayiraam tay wala nga jiit fédération wala ngeen bokk fédération yéen ñaar ñu ànd na xel ñu xoolante loolu ko jullit bu nekk war na ca bàyyi xel waaye taalibe murid bu nekk war na ca bàyyi xel ba lépp luy wax bu dugal ak lépp luy werante lu ñu dugg bu fekk su ci duggee su ci mënta ñàkk a wax su ciy wax na ci wax bu baax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne da ngay wax soo mënta wax lu baax man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut soo mënta wax lu baax na wax ba noppi mu mel ne Sëñ Saliou waxtaan dañ koy yeex a waaj ndax Sëñ Saliou ci biir semaine bi lañu ko wax yàlla seede na ne lii ma ci jot a dajale yooyu yëpp maa ngi ko dajale diggante démb ci guddi ak tey ci suñu bi ma xëy ndax ñàkk jot ak koor gi bu demee noonu moo tax ñu jiitu bu baax di ci dégluwaat lépp lu ci dugg si borom lu ci déglu jàpp xam-xam la wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Mouhamed ji macha allah waxtaan wi moom wax dëgg yàlla kawe na jot liñ bëggoon daal ba tax Cheikh Saliou xam na mboolem kuy dégg kàddu gi xam na ni matale ko wax dëgg yàlla te saa yoo fi ñëwee itam wax dëgg yàlla noonu rek lay demee kon day mel ni jaaral nga sama doon jaay ku dégg waxtaan wi xam ni ay marjaan yu leer nga ko wutal ndax li yéeme ci marjaan yi sax mooy képp koo xam ne yaa ngi leen di waxam xamal lu am solo la ci waxtaan booy indi waxu nit day am solo nga wax nit ñi kooku nga indi waxam mooy kan ndax boo jëkkee rek ni sëñ Saliou nee na te ki lay déglu xamul sëñ Saliou moom mooy kan mën ngaa wax baagal sax waaye du jàpp waxi waaye seet nañ ci waxtaan bi képp koy indi waxam da nga nuy njëkk a wax kooku moom ban dayoo la am ba tax kon kooku bu waxee waxam da koy mën a jàpp bu baax a baax loolu lu am solo ci waxtaan la gis na ni bàyyi ko xel bu baax a baax waaye lépp solo ci marjaan yi tam mooy alxuraanul karim ndax mooy marjaanul akbar te gis nañ ni daanaka waxtaan bi lépp ñu ko basé ginnaaw bi it hadiis rasulullah moom it ñu ko basé waxi Seexul Xadiim ak waxi gaay gaay kon wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo loolu daal li nga wax ci werante dafa jar a bàyyi xel li yéeme léegi ci werante mooy saa yu sëñ Mouhamed ji waxee ak Serigne Saliou ñoom ñaar day mel ni duñ wax sax ngir bëgg dëgg feeñ te loolu nga wax ñu jëkk ña muy saxaaba ya ñoom buñ loolu mosaa dox seen diggante yi noonu lañ koy defee loolu day mel ni werante moom ngërëmal yàlla rek moo ci jublu ndax maanaam ixtilaaful wala ma arrahma day mel ni wuute gi moom loolu yërmande la waaye léegi li yéeme ci werante yi xew léegi mooy bu ñaari nit di werante rek dañuy commencé di waxante rek ayib léegi kon ñooñu wax dëgg moom ak dëgg feeñ ndax du leen di wax waaye kenn ko daal tàmbalee wax sama wàllu ay ayib yoo xam ni léegi boo ko déggee sax da ngay tiit léegi sax ñu envoyé la loo xam ni ci yu mel noonu da nga koy mos a xetal la koy mujj si premier te loolu li nga wax rek xol bu ñàkk a laab ak nit ñi ñàkk jëfandikoo charia moo dem ba yóbbu nit ñi ci foofu kon daanaka du jar guddal waxtaan wi moom leer na leer boo xam ni ku fi teew dégg rajo bi moom boo fi bàyyi koo yaakaar naa di nga jéem a defaraat bu baax a baax a baax a baax yow ni ngay dundee ci biir ndax jamono moom comme fi ne yàqu na yàqu boo xam ne moom daanaka kenn mënu ko defar
xanaa kon jéem a defar si jëmm rek yow moo ne ci biir boo faatoo comme ni nga ko waxee rek suñu borom yu bari xam salim kon daal kàddu yi ñu tënk ko sant nañ la bu baax a baax a baax a baax macha allah sant sëñ Salim bi nga xam ne itam moo la fay tax nga ñëw fii ndax moom nga xamante ne sama borom dogal mu xamale nu yow sant nañ ko ci bu baax a baax moom itam rëccuwul duñ la doon xamee wax dëgg yàlla ñoom ñaan suñu borom guddal sa fan baax a baax waaye nag gën a yokk sa xam-xam gën laa yokk kàttan ci barke sëñ bi Salim ñu ngi sant bu baax sëñ Mouhamed Dieye di sant sëñ Diop mi doon def taaliq bi moom sëñ Mouhamed Dieye moom xam naa li mu doon mujj wax sax moom laa ne ko moom lañ la war a jox nga waxtaane si ndax ci la spécialisé wu muy informatique buñ ko joxoon ngir mu wax ci danger yi ci nekk moom dina ko gën a yaatal waaye ñun li ñuy wax rek maanaam ay jamono ci ginnaaw ba léegi sax ñu ngi ci groupe yooyu waaye niñ ci daan doxee kuñ ci nga réseaux sociaux yi daanaka WhatsApp ay jamono ci ginnaaw ay 2015 wala boog mën naa ne 2016 2017 groupe yi ci la gënoon a tàmbali bu ma juumul ci at yooyu ñu tàmbalee dañuy créer benn groupe boo xam ne murid ba da ciy dugg tijaan ba dugg ca ibaadu ba dugg ca ñëpp dugg ca ñu wut ay thème léeg-léeg li si ëpp sax ibaadu yi ñoo daan dugal ay mbir ngir di critiquer boobaa ñu ubbi ab débat boo xam ne day yaatu léeg-léeg bu ñuy débattre nag ba débat bi yaatu dañuy tànn ñaari nit ñu ni masalan ñu ni sëñ Jóob ak sëñ ji ñoo war a waxtaan ci gàmm ndax bidaaya wala du bidaaya wala màggal nangam léegi ñu ni daal kenn dugg ci groupe bi ba léegi sax ñu koy def jamono jooju ak sama maas yi dañ ci doon jéem a participer di ci bokk waaye dem nañ ci Daaru Muxti doon laaj sëñ bi mbir yooyu mu nekk lu ñu ni sëñ bu mag bi altine gi mu mujj julli ci maanaam fajaru altine boobu mu jullee ba noppi bokk nañ ci li mu wax ak mag ñi ni leen kat suñu borom la wax na ci alxuraan ni yahud yi nee naan nasaraan yi duñ dara nasaraan yi nee naan yahud yi duñ dara ñoom ñëpp nag jàng nañ ay téere xaalat yahudu laysa fi nasara ala shay wa xaalat nasara laysa ala shay wa hum yatluna alkitab kadalika qaala alladina min qablihim misla qawlihim waaye fallaahu yaxkumu baynahum yawma alqiyamati fima kaanu fihi yaxtalifun mu ni yàlla nag moo leen di àtte bu yawmal qiyaama muy nag jamono noonu rek lay demee ku nekk di xitti ci wàllam naan kenn nekkul ci dara waaye inna allaha yafsilu baynahum yawmal qiyaama inna allaha ala kulli shay'in shahid yàlla mooy tàqale ñëpp yawmal qiyaama daal ni yéen de ci wér-wér laa leen teg maanaam nekk leen ci rek te bañ a wérante ni mu ko waxee wérante man damay topp borom xam-xam yu mag a mag ñuy wérante ci ay masaaj yu bëree bëri ci diine ji waaye da ngay yëg ni kenn ki dina dem ba xam na ni nekkatul ci dëgg waaye xam nga ku jàng bu bëggutu daanu du daanu xam nga alxuraan am na maanaam lu ñuy tuddee naasix ak mansuux alxuraan te nawaasix yi maanaam alxuraan ak aaya dina ñëw di àtte aaya boobu jékki-jékki maanaam suñ borom nasaxal àtte bi waaye aaya ba dafay des mën naa nekk sax lii nasaxal àtte bi wala boobu léeg-léeg aaya bi mën nañ koo mën suuxal jëmmi aaya bi dootu fa nekk waaye àtte ba des comme aayatul rek nga koo xam ne dafa am soxna lu njaaloo dañ koy maanaam sànni ay dëkk wala ku am borom kër bu njaaloo ba mu jugee fi xam nga loolu maanaam aaya bi ngay wax dañ koo mën suuxal ci alxuraan nekkatu ci léeg-léeg da ngay gis ay borom xam-xam bu ci Sénégal rek fépp ñu ni suñ borom kat dafa wax ni jigéen bu amee borom kër njaaloo moom da ngeen ko tëj ba xattaay foofu faaw moom moo aw yi jàll ba dugg na sabila nga ay boobu moo des ci alxuraan waaye atte boobu mën suuxal nañ ko maanaam doxatul léegi borom xam booy wax ak moom nag mën naa ñëw ne lii alxuraan la léegi
jàng wala boog am njàngam yëpp foofu dinaan waaw kii moo wax alxuraan ko moo wax dëgg te yooyu loolu na saxal nañ lu bëri yooyu day demee noonu léegi nit mën na laa wax aaya naan la alxuraan ak sunna rek comme ni sëñ Jéy doon wax nga xam ne dañuy woote ni ñoom ñooy woote ci sunna te woote wuñ ci sunna dëgg-dëgg bu may wax ni sax day mujj doon lu gën a def ñoom léegi fekk yooyu li lay wax du dëgg léegi nag li ci musale rek mooy Sëñ Tuubaa moom yoon wi mu ñu teg dama ci doon waxtaan ak Moustapha Sow Sëñ Tuubaa bokk na ci ñi gën a def jeexital ci dundam Imam Ghazali ku xam histoire maanaam bu dee wàllu ci daal ñu werante waaye werante ci xam-xam ñu ko dàq ci àdduna bëriwul ndax werante naag philosophie maanaam werante naag maanaam waa ñi jàng ilmul kalaam mooy ñuy wax ci tawhiid ba tasawuf sax lépp moo ciy dugg ba mel ci ni mu mel da doon hijaat tasawuf ndax moom yàlla da ko jox xel moo xam ni xel mi day bëgg xel mi nopp lépp waaye dem na ba xam ni am na leneen lu ëpp xel waaye surtout li muy def jeexital ci Imam Ghazali lépp li muy indi ci Imam Ghazali mooy li ñëpp mën a jëriñ waaye dama werante du ko indi maanaam surtout du indi Imam Ghazali da mu teg nit ñi naan leen naan gisoo tasawuf sax duñ koy layal ci Masaalikul Jinaan maanaam andiwul ko usluubu ji daal waaye dafay wax ni day mel ni ñuy wax comme ni si ñun taxaw di waxee ñi weddi tasawuf de dañoo amul taw bi ndax réeré nañ ko ñu ko réeré nañ lu am njëriñ xeet boobu noonu nag mënu si taxaw di waxee waaye du leen jéem a wedam borom xam-xam moom loolu daal dafa nekk ci borom xam-xam sa jour day bëgg ñu wedam la ki muy waxat moo tax li ëpp njëriñ comme xadis bi mu wax wala li ma amul kàddu yi wax yàlla buy nattu aw nit maanaam da leen di nattoo ñaar da leen di nattoo ñu bañ a tal jëf wala liggéey waaye tal ko werante rek ñun nag nan fexe di jëf tasawuf loolu la maanaam sellal suñu ruux di jéem a not suñuy cër nag di ci jël maanaam jafe na muy làmb yow tamit nee na ñi ëpp ñuy dugg sawara seen mboobu su làmb moo leen fi dugg